abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ci ko yore kaay leen ñu dem abonné. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim bokki jullit yi bokki taalibe yi seen doom seen xarit seen soppe seen taalibe Mouhamed Nourou Dina Ndaw Ndoukoumane Kaffrine sañ ci gal ngoone moo del si waat di leen njukkalee baytu bi nga xam ne ñu ngi ko wéy Seexuna Seex Ahmad Tidiane Serif xam ne mooy bolluwaayu mbooleem wëli yàlla yépp moom lañ dikkee di leen ko bégalee ku ko dégg mu neex la nga ñaanal ci yàlla. buñ fi woy ci mbaa dama ne su fekkee sa ngor bëri na da nga tourné woy wa ci see naan ko yow la du man buñ fi woy ci mbaa dama ne su fekkee sa ngor bëri na da nga tourné woy wa ci see naan ko yow la du man seex yi yëpp buñ dajaloo seex a nekk seex ba ca moom moo sefal ku nekk ndabam te billaahi kenn du hoyu seex yi seex a leen de sefal ñuy sefal ñu ndaw ñu ma ne magi mag ñi seex la billaay kum dajel nga nekk ndawam góor ñi ñëpp buñ dajaloo seex a yokk nguur a ca ñoom mbuuti góor ñi seex a ko yor duñ ko dégg wéet dina man waaye góor gu nekk góor nga ca mbir la nga góor yow seex a ko moom ku ko wéet di nekk yambar maa ko wax ci kaw dëgg la góor gu nekk góor nga ca mbir la nga góor yow seex a ko moom ku ko weddi nekk yambar maa ko wax ca kaw dëgg la góor ñi lañ téye da ca gor ngor ko yooya seex a ko moom waaye ku weddi lii bu de góor tey jigéen ñi seex a ko man seex jigéen ña ngëp ca mbiram góor yambar du leen dëkk tey góor yambar laaj leen ma ko mooy góor gu weddi seex ci mbiram seex jigéen ña ngëp ca mbiram góor yambar du leen dëkk tey góor yambar laaj leen ma ko mooy góor gu wéet di seex ci mbiram waay waay koo fi mën tëngëb te duwul Moustapha waay seex a ko gën ak sa xel mi ku mën a daj maa ngi gëj na seex a ko gën ma ne koo fi mën tëngëb te duwul Moustapha waay seex a ko gën ak sa xel mi ku mën a daj maa ngi gëj na seex a ko gën koo fi gis mbiram ma dëriit muy bu boo keneen ku du seex su fekkee rusoo ko ne ko ña ko topp sànka na leen sànku tee di weddi fi seex yàlla buur musal ñi ci lool xol yi jël ko taf ko ci seex rëbbi naa si may ñu li le wir de seex wa waaju ca ngëp ta saxoo ndigal ya ca war bal ragal ak foo mën a dem seexal ay dalal detaral wir de seex wa waaju ca ngëp ta saxoo ndigal ya ca war bul ragal ak foo mën a dem seexalaay dalal de taral ku saxoo laasin suba ngoon wusi faak si kar si juma lala seex dëxal pare ko danga jàlle ca ñon jàllukaay bi seex la bilaay ay kurang ci waajuri seex sifle gi bés buñ ko ofee danga yuuxu yàgg nga rang bu fi rang ci waajuri seex maa ngi gëj na ranga du dem yàgg daay mujj ta seex rangam gi mooy gi da dem adduna ak xalaaxara tey ñaari kër la ñëpp a ko xam seex a yor dépense ba ca yor ku ko weddi ngaay fande tey wallahi ku ko weddi ngaay fande tey ëllëg it da ngaay fande kat ku ko topp dootu la xiif mbër yi seex a leen dayafal ma ne ku ko weddi ngaay fande tey ëllëg it da ngaay fande kat ku ko topp dootu la xiif mbër yi seex a leen dayafal wallahi bam dikkee la njaati gi yëpp pour na nekk surga ci seex ab dépasse ku koy xamati yow ci seex nga dem tibbi fa bam ñëwee la njaati gi yëpp pour na nekk surga ci seex ab dépasse ku koy xamati yow sa seex nga dem tibbi fa borom kër yi bañ fa gulee seeni sàq seex a ko duy toolu seex ba yaana bilaay raw na foore seex du morom tool yi yëpp buñ dajaloo matuwaa ca tool ba ca seex wir de seex wa mantexe mag wenn wir de seex du morom wir de yëpp buñ dajaloo matu per ca wir de wu seex géej gu mag la ndox dikkaleen naanu kaay bi seex a ko yor maa ngi gëñ na yoon wu duhul yoonu seex wa as ñala la
xalla waa ngi koo bëgg a dem teguwaay bi seex a ko yor maa ngi gëñ na yoon wu duhul yoonu seex wa as ñalla la tegukaay bi koo bëgg a dem xalla waa ngi seex a ko yor sërif Seex Tijaan sërif abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na recette bi yaay ci ko yor kaay leen ñu dem abonné